aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu bokk yi bàyyi xel Wilaya TV yëpp di jiital nag di nuyu ak a ziar Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Mountakha di ko ñaanal suñu borom dolli ko sàmm dolli kattanam ba yéene ji mu am ci mottali liggéey Serigne Touba bi yàlla suñu borom defal ko kattan gum ko yëgalee tànd ko mboolem taalibe yi waaye itam di nuyu Serigne Ahmadoul Makhtar mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu mboolem Daaru Xudoos bi yëpp bu ñu gisee suñu jotaay bu tedd bi ñu ngi fii ci Touba Mbacké nekk ci bésub màggaluk Isriina Muharram di bés bi nga xam ni ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul jóge woon njaareem ñibbi si Touba dëkkale ci ak boromam muy bés bi nga xam ni at mu ne danañ ko fàttaliku muy tombé ak 20 Muharram waaye nag kuréel gii di fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba wàccu waayu am solo yi nga xam ni danañ ko ci am at mu ne ñu ngi taxaw ak soxna Njaate ngir mu ñëwal ñu nag ci mboolem nësër yi nga xam ni fédération bi nësër na ko ngir ay jotaay wala ay exposition wala lu mu ci mënti doon yoo xam ne fédération bi fas na ko yéene def ànd ko ngir wane sëriñ bi muy Cheikh Amadou Moustapha waaye itam digganteem ak màggal gi kon soxna Njaate maanaam dañuy dalee ci jotaay yooyu nga xam ne relation extérieure doon na ko def ci njiital sëriñ Mbacké Lo gendarme mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi muy exposition yu am solo yi nga xam ne doon nañ ko wàcc jëmale ko ci maanaam mouridisme bi yëpp kon dañuy ñaan rek nga ñëwal mbokk yi ci tomb boobu bu ko defee gën ci indi ak yaatal. waaw Serigne Balla comme ni nga ko waxee foofu rek fédération bi ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké Lo Thierno mi nga xam ne moo jiite relation extérieure bu fédération des groupements religieux et culturels des disciplines de Cheikh Ahmadou Bamba ñoo fi doon amal benn exposition boo xam ne ñu ngi ci doon ànd ay suñu jàmbaar yu suñu jëriñ yu am solo ñi koy wax thème bi tamit mi ngi jëm ci la grande avance des mouridisme la grande avance des mourides ñi ci ànd ak Serigne Samba Ndiaye mi nga xam ne moo nekk DG GTS ak Serigne Makhtar Sarr DG MEA capital chef des projets Safar ak Serigne Mbacké Lo Thierno mi nga xam ne moo jiite relation extérieure bu fédération bi ñu ngi leen ci doon àndal ak exposition bi nag yaakaar naa fan yii yëpp ngeen koy gis durant ñetti fan yi yëpp nii tey nag dafa nekk li nga xam ne mooy journée bu mujj bi mu nekk journée clôture bi moom nag tey moom lañ posé ne dafa lii ci nga xam ne mooy ci mbaarum Daaru Xudoos di liwaalu am bi macha allah soxna Njaate kon ñoo ko déggandoo muy exposition boo xam ne am na solo yaatu lool ci yoonu murit waaye itam wax ci diggante Serigne Modou ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ginnaaw Serigne bu mag bi waaye itam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci raay bi ngir taxawal jumaa ji mag ji di jumaay Touba mu mel ni itam kenn ku ne gis na ni ay jotaay yu am solo am na fii ci ak i boroomi xam-xam maanaam ay plateau yoo xam ni ñu ngi ko doon taxaw seq ko ak i boroomi xam-xam lépp nag génnul Serigne bi waaye itam ndénkaan li nga xam ne Serigne bu mag bi bàyyi woon na ko fi ana naka ngeen dundee jotaay yooyu di jotaay plateau yi. waaw macha allah Serigne Balla li comme ni nga waxee noonu rek lii nga xam ne moo di màggal dinañ fi amal ay plateau yu am solo maanaam ay jotaay yoo xam ne dañ ci ànd ak ay borom xam-xam yoo xam ne yu xarañ ci wàllum xam-xam lañ aussi tamit dañuy wute tamit ak fànn gu ñuy waxee thème bi tamit ñu ngi jëm si Serigne bi ak cosaanam ak maanaam lépp loo xam ne rek jëm na si liggéey Serigne bi ak ay cosaanam ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Wilaya TV yëpp muy jotaay yu am solo yoo xam ni mën nañ ciy jàng waaye itam mën nañ ciy jëlee njariñ kon ba tey itam kenn ku ne xam ni màggal gi saa suñ ko wutee fédération bi dafa tënku ci ay section waaye itam ñëwinu section yi muy ñëwinu am solo waaw Serigne Balla na cee ñëw maanaam gën koo leeral nit ñi ana naka la section yi mobilisé woo ngir ñëw ci bés bu mag bi waaw Serigne Balla comme ni nga ko waxee xam nga ne fédération bu ñu ko tuddee moo dina bëri section yoo xam ne dañu fi teew pour teewee si li nga xam ne mooy bis bu sell bii nii ñi ngi fi amee ay arrivé tamit yoo xam ne jot nañoo egsi muy nga xam ne mooy section bu Dakar section Louga ak section Thiès ñoom ñoo xam ne ñoo fi jot a ñëw ñeneen itam ñu ngi leen séentu leen wax ñu dal si ak jàmm macha allah kon itam ñoo ko déggandoo muy ñëwee ni section bi ñu ngi ñaan suñu borom andi leen ci jàmm ak salaam ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam kenn ku ne xam ni panel bi nga xam ni danañ ko def at mu ne mu jëm ci màggaluk Isriina Muharram ana panel boobu itam kenn ku ne xam ni commission culturelle bi waaye itam commission sociale bi taxawaay yu am solo yi nga xam ni am nañ ko ana commission sociale bi jotaay yooyu mi am fan la ci toll ak naka la ko waajee ngir jëmale ci màggal bi waaw Serigne Balla panel boobu nga xam ne waa commission sociale ñoo ko doon taxawal ñu ngi leen di rafetlu bu baax a baax seen teewaay aussi tamit ñu ngi waaj ay grande exposition yoo xam ne day jëm ci art ak ay métiers yu ci booleeg seen ay membres yoo xam ne yu am fula lañ ci li ñuy def yu tamit xarañ ci tamit seen liggéey bi nga xam ne moom lañ leen jox mu ngi jëm ci art ak ay métiers ak yeneen yoo xam ne rek aju na si biir kon ñoo ko déggandoo muy loo xam ni fédération bi da koy amal at mu ne muy wane ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi waaye itam yor seen i métier di ko taxawu kon itam képp koo xam ne soxla nga lu mu mënti doon am na fi ci yaatal gi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm kon loolu mooy tënk bi nga xam ni ci lañ fas yéene jaar muy yoon wi nga xam ni ci lañ fas yéene màggal waaye jotaay yu am solo yooyu yëpp itam ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ni ñooy bàyyi xel Wilaya TV yëpp te di ko safoo te di leen ñaan itam ngeen di abonné saa su ne ngir di man di jot suñuy bataaxal maanaam ci anam bi nga xam ni moo gën waaye ci waxtu yi nga xam ni moo gën a wóor kon mbokk yi ñi ngi jaajëfal mboolem ñi ñu ko àndaloon ñëpp ñi nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméraman bi ñu ngi leen di jaajëfal muy côté technique bi Moustapha Sylla ak Baye Modou Tall bu Wilaya ak soxna ak Serigne
Bada Diop ak Serigne Mbacke Fall ñi nga xam ne ñoo lañ àndal ñëpp ci côté caméra bi ak waaye itam ci monteur yi ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox di daje incha allah ci jotaay yu am solo yi nga xam ni soxna Njaate tasaare na ko muy jotaay yooyu nga xam ne moom lañ war a taxawu kon ñi ngi bàyyiloo xel mbokk yëpp ñu bàyyi xel jotaay incha allahu rabbi ci kanam ñu fas yéene ànd ak ñoon ci loolu ñi ngi jaajëfal ñëpp kon wasalaam ñi ngi sant bu baax di ñaan yàlla mu yóbbu ñu jàmm ci jotaay yooyu jërë ngeen jëf